أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله العزيز الحكيم تولى خصمة الموارث بعلمه وجعلها محكمة بحكمته وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا معبود بحق سواه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه غير من بلغ وأبانه صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن نصره وعواه واقتفى آثره واتبع هداه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki julli mbokki taalibe yi jóg leen di nuyu di leen ziyaara. seen mbokkum taalibe Saliou Diaye moo leen di nuyu ginnaaw bi ñu jiitalee ay ñaan ci sunu kilifa yi diine yi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu yàggal leen fi te wéral leen ba yéene ji nga xam ne am nañ ko ci diine lislaam suñu borom mottali ko ñu ànd ko ak ñoom. ñoo ngi dellu di dellusiwaat ci ni nga xam ne noonu lañ ko ànde woon ak yéen ci waxtaane du jëm ci miraas. ñu wéyal foofu ñu yemoon di dikk tey ci ñi nga xam ne dañuy yéexe miraas te jublu ci rek jariñoo ko. du dagan mukk nag yéexe miraas te lépp jàppandi, ndax su boobaa la muy waral dafay lor ñenn ñi nga xam ne dañ ko yittiwoo. na suñ borom moo ko diglee bu dir ki faatoo ba ñu denc ko ñu toppatoo gannaawam xool alal ji mu fi bàyyi, xool ndax amee nay bor, xool ndax amee nañ ko. bu lépp jàppandee rek dañ ko war a miraas bu lépp daje waaye waruñoo toog di xaare ngir dañuy dunde alal ja wala lay jóge ca kër ya wala ca luyaas ya wala ca magasin ñu toog di ko dunde. kenn ku nekk rek def ci la soob wala ka ko yor moom di jëfandikoo na ko soobee bàyyi xale ya ndax xëy na xale ya ay ndaw lañ mun naa koo téye ba ñu màgg waaye teew di ko jëfandikoo te bañ koo miraas. loolu nag bokk na ci tooñaange yu mag yoo xamante ne bii ëllëg dana ko layoo. kon ñi nga xam ne dañ ko aajowoo nañ leen jox seen xaq, rawatina ñi nga xam ne dañ ko war a dundee dañoo ñàkk. ndax bu dee soxna yoo xam ne ñoom moom seen bopp nga xam ne bu ñu paree dañuy dem kenn du leen yor, kon néew ak bari lam yor nañ leen ko jox ñoom ñu dem seet nañ ci def ñoo seen njaboot. loolu mooy la war. waaye buñ ko téyee rek ñooñu di tumranke wu te amuñu fenn fu ñu sukkandiku suubaa kon na nga xam ne loolu tooñaange la yoo xam ne ëllëg suñ borom da leen koy topp. loolu bokk na ci li ñu war a bàyyi xel. kon saa soo xamee nit ki rek génn na bu fekkee alal ja nekkul ci loo xam ne leneen la ko gàllankoor suubaa kon duñ ci am bakkaar. lu mel ni kii alal joo xam ne dafa nekk ci banque munuñ caa jot, loolu munuñ ci dara. wala kër yoo xam ne kër ya dafa lëj munuñu ko lijjanti, ba tey loolu amuñ ci bakkaar. wala koo xam ne dafa faatoo bitim réew, xam ngeen ne bitim réew li fi nekk nit ki bala ñu ko mën a jox alalam njaboot ga nekk Sénégal seeni document ak seeni kayit yëpp dafay am te am ku leen nangul ñoom ñu mën a signé ñu ne kii lañ yebal ñu doog mën a génn xaas bi nga xam ne moo nekk fii ci réew mi. bu dee ci barab it na mu fa nekkee dafay am a wuute fa muy liggéeyee mën naa doon jafe-jafe pour mu jot ca xaas boobee. bu dee banque it mën na doon jafe-jafe ngir mu jot ca. bu dee kon yooyu su amee diggante bañ koy xaar di ko lijjanti kon nag su boobaa loolu moom nekkul tooñaange ndax dañ caa mënagul dara ndax nekkul seen loxo. fi ñuy wax kay mooy koo xam ne ma nga Sénégal lépp jàppandi na, kër yaa nga jàppandi,
magasin yaa ngi jàppandi alal ji ca banque ma nga jàppandi kookee buñ ko xaaree ñi ka tax ñu xaar ko ka tax defuñu ko rek mooy bakkaar. bu fekkee ñoom sit biir nag ñoo jubawut ne duñ ko miraas ñi jaar fee ñi jaar fee kon ñoom ñëpp ñooy amandoo bakkaar. bu dee kenn ko gàllankoor ba tey kooka rek mooy yoon bakkaar bi kon yooyu yëpp nag dafa laaj fàttalente ba nit ñi xam ne yooyu ay jafe-jafe la yoo xam ne mi ngi am ci wàllu miraas yi te la koy waral rek mooy lu mel noonu ñàkk déggoo wala ñàkk juboo te boobu ëllëgee nag day indil fitna ñooñu nga xam ne ñoo ko doon def. kon loolu mat naa bàyyi xel ba bu amatee ñu fexe nu mu gën a gaawee ñu def ko bu fekkee ma nga ci seeni coobare. bu fekkee nag nekkul ci seen loxo nekkul ci seen coobare nag subaa kon loolu moom kenn mënu ci dara kon nag subaa kon deesu lañ ci teg dara waaye nag bis bu jàppande nag wóortuñoo xaar benn bis dañ ko war a séddale. ba ca tege mooy léeg-léeg day am ñu ne kat kër gi duñu ko miraas dañ ko fi bàyyi ñu bokk dëkk mu doon loo xam ne it jafe-jafe la jur te suñu borom subhaanahu wa taala waxul loolu waxul ne nañ bañ a miraas ndax li muy jur mooy bu fekkee yàlla defuñu noona ku ca bokk rek bu faatoo teewul cëram ma nga ca muy benn bu demee bu jógee fa ak njabootam ñu ñëw taxaw wàllu baayam taxaw fa muy gën di yokk keneen faatu bàyyi fa ak njabootam day dem ba day lëj kon dana tax kon lay gën a noppale saa su xam ne jógee na fii rek balaa kenn faatu ñu mën a taxaw séddale loolu kenn ko rek lañ ci am ca genn kër ñëpp mënuñu ko bokk kon lu tax yàlla na nañ ko séddale mooy dañoo bëgg ñu séddale ndax bu ñu ko bàyyee noonu day mujj kër ga dana yàqu ndax kenn du defar ndax ñoo ko bokk. mën naa dem ba kër ga bu dee kër mag moom nañ koy waxee mën naa dem ba kër ga fa tabaarakalla mu yàqu ndànk-ndànk dem ba kër ga tabaarakalla te kenn du ko ma defar te amaana ñu néew doole duñ ko mën a defar waaye su fekkee nag dañ ko miraas kenn ko ne jël sa wàll soo waa nag kër ga moom kaka moom dana ko toppatoo dana ko defar kon daal waxuñu ne bu kenn miraas nañ bàyyi kër gi noonu te loolu dafay faral di bari léeg-léeg nañ bokk dëkk bu dee magasin la ñu ne léegi nañ bàyyi magasin bi noonu di ko dundee wala bu dee kër nañ ko bàyyi noonu di ko luyee di ko dundee loola mën naa nekk waaye jafe-jafe lay juri ci kanam ndax su fekkee kër la dañ ne kër gi léegi nañu ko bàyyi léegi lu ñëw ñu dundee ko léegi njaboot ga di màgg day mujj ñi ca bokkoon ci bu dee jigéen ñu dem sëyi ji ci beneen barab kon su boobaa ñooñee lu ñëw war nañ ko mën a miraas kon seen cër day dem fekk leen foofa donte nekkutuñ fa bu yàlla dogalee it am ko ca bokkoon faatu bàyyi fi njabootam kon ba tey it cër boobee dafay nekk kon dañoo war a miraas ba noppi jël loola joxu njabootam kon lu mu gën a dem gën a indi jafe-jafe loolu tax na kon l'islam xaman loolu suñu borom xam ko ba tax ne kon mu ne defloo mu leen loolu li mu leen def daal mooy bu nit faatoo nan miraas kenn ku nekk jël sa wàll waaye waxuma nanu ko bàyyi bu ko defee di ca doxale suñuy xalaat ndax doxale xalaat yooyu mooy indi jafe-jafe yi ndax boo bàyyee kër gi na miraasuñ ko day dem ba indi coow day dem ba mujj dañ koy miraas su boobaa nag dana indi ay jafe-jafe yu bare mën naa dem ba yàq seen diggante bare na ñoo xam ne seenu mbokk la ko yàq lu mel noonu képp moo tax seen diggante yàqu fi mu toll ci wàllu miraas dem nañ ba noonoonte waaye bu ñu defoon leen yàlla wax day ak noonu dafa am ak bañante dafa am waaye aw yu rek moo fay juddoo mooy su amee ñu xam ne suñ borom kat moo sakkoon jëmm ji waaye suñ borom moo ko may njaboot gi waaye suñ borom moo ko boole soxna yi te yàlla moom nee na bu fu nit faatoo nañu ko defee nii kon nag su boobaa ñoom bu fekkonte ne dégg nañ loolu yi nga xam ne mooy dénkaana suñ borom kon kenn do ci am benn xalaat la ñuy wax rek mooy lii nga xam ne moom la yàlla digle nañ ko daal di def mooy ni daal di miraas su ko fee kenn ku nekk rek lay sa wàll nga xam ne lii la yàlla séddee loolu moo doon la war bañ a nekk naan nañ denc alal ji nañ denc kër gi nañ bàyyi magasin bi nañ bàyyi oto bi nañ bàyyi ndax loolee nga bàyyi mbooleem kum ca bàyyi woon rek muy soxna muy doom cëram da cay nekk suba nag ñenn duñ ko sañ jëfandikoo bàyyi ñenn ñi tey tolloowuñ ay àq tolloowuñ lañ ci war a am ci booba
ndax suñ ko defee noonu buñ ko séddalee góor ñaar jigéen benn la war a doon lu mu néew néew soxna it su mën ba leen di jox bu fekkee baayam dafaa nekk wala ndeyam dañ ko caa war a jox moom mi nga xam ne mooy baay bi ak yaay ji kenn ku nekk sudus lañ ko jox juróom-benneelu xaaju àll ji lañ koy jox kenn ku ne jox la juróom-benneel ba bu yàlla defee na ngeen bàyyi ko fa te ñoo ñëpp nekk fa kon yéen a ngi làq ak jooju te tollawuñu kon nag su boobaa loolee dañ ko war a séddale kenn ku nekk jël wàllam moo xam ki nekk bitim réew la moo xam ki nekk Sénégal la kon dafay mel ne kon coono yooyu bu fekkee noonu lañ bëgg a dëkkee lu ñëw ñu dajale ba mbàgg ñu miraas ko yàgg-yàgg njuumte mën na ci am coono mën na ci am nit mën na faa faatu ci diggante bi dem nit mën na faa bàyyi njabootam mu doon loo xam ne day lëj di dem rek kon daal ci gàttal lay gën toujours mooy li suñu borom digle rek dañ ko def suñu borom du juum te suñu borom lu mu wax rek na nañ def nii rek dafay gën xalaatu doomu aadama waaye da ngay gis ne bu dara xewee da nga naan da ngay dégg ñu naan ñu waxtaan nañ ba juboo doom yi ne ñun lii lañ juboo wala mbokk yi ne lii lañ juboo ah kay baax na waaye nag bokkut ak li yàlla digle la gënal mooy la yàlla wax nañ ko def ñu juboo ca loola duñ nekk naan nañ ko fa bàyyi léegi bàyyi ko bàyyi mën naa dox ni waaye du wéy day mujj indi jafe-jafe mën naa indi njumte mën naa indi jafe-jafe kon lu ci mën di xew na su boobaa kon àqale doon joo xam ne ëllëgee mën na la topp moo tax daal li gën mooy ab julit waxtu nekk nay tànn ci ni nga xam ne rek noonu la ko suñ borom digal mu def ko mooy gën bañ a tànn xaltam ndax mboolem ñi nga xam ne ñooy saaba yi ak ñi nga xam ne ñooy ñu baax ñi fi nekkoon ñoom ñëpp kenn ku nekk rek nañ defan mooy dañoo toppoon ndigalu suñ borom subhanahu wa taala waaye amu ci kenn koo xam ne jóge gi fi ñu nekk naan nañ def lii lu wuteeg li suñ borom digle ñoom lañ def rek mooy danañ woo borom xam-xam bu maandu bu ragal yàlla mu daal di taxawee loola séddale ko kenn ku nekk lañ ca am nga am ko ca wëlbati ko nag di ñaanal aji dem ja footol di ko ñaanal kon loolu moo doon yoon wa mooy su amee rek ñu daal di taxaw daal di séddale loola su ko ne kenn ko la nga ci am ak lam bari lu mu néew néew rek ngay ñaanal aji dem ji xam ne alalam la woon te moo ko liggéey te ba mu fi nekk alalam jooju kenn sañu ci woon a dem kenn mu sañu ci woon a dem gannaaw dem na nag ñu jël lii yàlla na lii yaa ko moom kon nag kon su boobaa kon boo jëlee loolu na nga sant yàlla waaye tey ñaanal jëmm jooju nga xam ne moo dem te bañ a nekk di seet lu gën a bari loola wala ngay seet loo xam ne day indi ak réeroo seen biir wala day indi merum yàlla wala daf lay jural mbugalum yowmal xiyaam kon nag su boobaa boo xasee xam loolu yow